salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar. waaye bu fekkee dañoo jël Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moom façon leadership bu mu incarné lan moo tax mu am réussite bi nga xamante ni moom la am te bu ñu seetloo ci àdduna bi am na ay façon leadership yu bëree bëri yoo xamante ni tey mi ngi fi mais dafa am ay jafe-jafe. tey jëlal lu mel ni démocratie daanaka ñëpp jàpp nañ ni mooy modèle bi nga xamante ni mooy modèle bi gën mais ñaata loi la ñu voté ci turu démocratie muy lor ay askan ñaata président la démocratie fal yoo xamante ni tey ñu ngi indi seen i jafe-jafe askan yu dul jeex du xaaj kon xëy na modèle la boo xam ni ñun ci lañ toll jàpp ni moom mooy modèle bi gën mais am na ay modèles yoo xamante ni suñ ca jaaree mën nañu am li gën. mais pour dugg ci sa question dëgg lan moo waral tey leadership Cheikh Ahmadou Bamba nekk leadership boo xamante ni dafa nekk leader modèle ñu war koo xool dafa am juróomi ponk yu mu ŋànk yoo xamante ni képp ku bëgg a gouverner wala képp koo xam ne tey da nga bëgg a jàppale saw askan ci wàllu leadership faaw nga tënku ci. 5 critères. 5 critères 5 ñu jël ko benn benn bi ci njëkk mooy il faut nga am aw delluwaay mooy li ñu tuddee al marji'iyya il faut nga am fooy dellu Sëñ Tuubaa fan la dellu. ci alquran ak sunna mooy source am ci alquran ak sunna moo tax mu ni banaytu taati bi ittibaai bi zikri wa sunna wal ijma c'est important nga am wéeruwaay bu wér boo xamante ni du changer parce que ñun suñu modèle yi ñuy jox wéeruwaay yi yëpp day changer. day changer donc ki nga xamante ni tey moom moo bind doomu aadama xam nature am ba mat sëkk bind àdduna xam àdduna li fi nekk ba mat sëkk bind bakkan xam lépp kooku moon la yoon wii boo ci jaaree di nga am tawfiq muy yàlla subhanahu wa taala tey boo demee hôpital docteur bi ni la garab gi jël ko benn midi benn ngoon benn guddi nooy def da nga ko laaj lu tax doo ko utiliser kon ñun suñu jafe-jafe dëgg mooy dañ ñoo jàpp ni yeneen modèle lañu war a jël ngir mën a développer. deuxième critère bi muy il faut nga jiital idéologie avant matériel. maanaam tabax xel laataa ngay tabax matériel. donc ñooy jël exemple Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ci jamono li mu njëkk a def mooy dafa tabax mag ñi doog a tabax jumaa yi jumaay Touba ñoroon na ko jumaay Njaareem ñoroon na ko lool Touba ñoroon na ko lool mais da leen a sanc mais tabaxu leen mag ñi la tabax. mag ñi la tabax ñoom ñëpp la tabax. maam Cheikh Ibrahim sëñ Abdourahmane Lo Cheikh Mouhamad la ñu Dagana ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp da leen a tabax ba ñu mat nit ñu war a doon après nit ñi tabaxal ko lépp lu mu bëggoon. waghfir liman banaw binaa rafia. donc d'abord la ressource humaine. bu amul dara du sotti. jëlal même dëkk yi avancé jëlal fu mel ni nu mu tuddati après guerre mondiale Japon les pays asiatiques. même sax boo jëlee Allemagne. da leen terrassé woon dañoo commencé à zéro. mais est-ce que dañoo tabaxoon seen immeuble yi ñu ñàkkoon nit ñi lan tabax nit ñi tabax tali yi donc bu ñu bëggee développement ñun en Afrique il faut ñu tabax nit ñi mais nag lu ñuy tabaxee nit ñi ci xam-xam. wala Serigne Touba bi mu ñëwee li mu jiital mooy xam-xam la wax mu ne yaa ma'shara shubaani in xiftumul xajal fa xaddimu taalluma ala al amal. maanaam bu ngeen ragalee gàcce àdduna ak àllaaxira na ngeen jiital xam-xam ci liggéey ndax xam-xam bu leeree da lay permettre nga xam lépp looy liggéey nga liggéey ko ci liggéey bu baax moo tax du hasard li njëkk a wàcc ci alxuraan nekk iqra yàlla neewul jullil neewul wooral neewul baaxal neewul nekkal leader mais jàngal la wax parce que soo jàngee jàng nag bu am bu jaar ci yoon wa mu war a jaar bu boobaa di nga doon nit koo xamante ni nit ku mën a ñoŋal kaw suuf ngay doon. Cheikh Ahmadou Bamba troisième critère pour leadership. troisième critère mooy nga def lu ñu tuddee an nafa al am maanaam njariñ luy jariñ ñëpp. doo xool sa bopp intérêt général. Serigne Touba bi mu defee xalwatu ba pare yonent sallallahu alayhi wasallam feeñu ko. ne ko su fekkee da ngaa bëgg martaba boo bëgg xutbul xawsu loo bëgg mën naa la koo jox te nga toog doo dem ci géej gi mun ko déedéet li ma bëgg mooy damaa bëgg a jariñ sama askan mu ni sababu gaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi man kat li ma bëgg li ma yéene mooy ma nekk koo xamante ni damay am cër ci sama borom ndax lu am solo la waaye nag ma nekk kuy jariñ sama askan kon boppam taxu ko woon a jóg moo tax même bi mu jógee ci géej gi li mu am ci xéewal suñu borom may ko néewul naa jël de maag sama njaboot dani liikun bikun sarmadan wàcc al masir yada jawfal fara lil wara mislal maharimi yàlla maa ngi lay ñaan ci barke kun fa yakun lii ma am ci ay xéewal naa ko bokk ak mindeef yëpp waxul julli de mindeef la wax xam nga tax mu ni mindeef ndax yàlla bi muy indi doomu aadama ci kaw suuf li mu bëgg mooy nan la doomu aadama di am dund gu ñoŋ kuy jullit ak ku dul jullit la yemale moo tax même boo duggee ci l'islam ci alquranul karim ñëpp la sóoraale
même bàyyi ma sax l'islam da koo sóoraale kon loolu mooy ñetteel bi nga xamante ni ñetteelu tomb bi la. ñeenteel bi mu tuddee at tamkiin mooy duplication li nekk ci yow bu mu yam ci yow mais def ko ci njaboot gi. transfert de compétence. c'est important parce que su amul boo fi nekkatul luy xew léppay fay. kon loolu mooy créer continuité bi. mooy créer continuité bi ñu naan maanaam yoonu murid amul tànk ginnaaw. c'est important parce que dañuy tabax ay nit pour jox la ci exemple rek am na ci ay parti yoo daan dégg bu njëkk est-ce que yaa ngi leen dégg léegi ba tey benn leader la ñuy am mën naa am 100 ans leader ba du màggat ba dootul amati xalaat mais force dañ koy bàyyi xel parce que amul duplication bu fa nekkatul rek léppay damm. Serigne Touba bi mu demee ci géej gi nga xam ni daanaka boo dee calcul yoonu géej géej yoonu gànnaar lépp mën naa ko jàppe fukki at ndax moo ni jaahatu aada i addu wallaahi asrati sinini li wajhillaahi man kat xare naa sama noonu fukki at yu mat sëkk fukki at yooyu est-ce que bu fekkoon tabaxul woon mag ñi luy xew est-ce que yoon wi dina continuer parce que ñoom pour tubaab bi am rupture tubaab bi dañoo jàppoon ni moom moo ŋànkoon lépp fekk li moo ŋànk moom def na duplication donc dana ko isolé pour créer la rupture. maam Thierno Ibrahim tabax na ko ba mat sëkk bi muy dem mu dénk ko njaboot gi jël lu jëm lu wàllu xitma jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mandoumbe jël ci wàllu xam-xam sëñ Mbacke Bousso am lu mu ci doon féete sëñ Abdourahmane lu am lu ñu ci taxawee donc système bi da koo tabax ba mat sëkk ñu am seen liberté ci seen xam-xam am seen liberté ci wàllu économie doon liggéeyal seen bopp di dunde di liggéey di jaay tubaab bi c'est important kon leadership boobu la Serigne Touba def mooy duplication li nekk ci moom mu def ko ci njaboot gi. 5e critère juróomeel bi mooy nga am liberté c'est important. Un leader doit être libre. Parce que bu fekkee loo soxla da nga koy jëggaani luy xew mooy li ñu dal ñun lépp lu ñu soxla faaw ñu dem bitim réew suñu wàllu économie dañ koy jëggaani suñu éducation dañ koy jëggaani dem nañ sax ba léegi sax suñu xalaat ak suñu xel lépp dañ koy jëggaani buñ demee ba Sénégal mën ni fii président bu fi fal France la fal loolu am nañ problème mais amuñu liberté ci wàllu xel. Sénégal France mooy fal fii. ah loolu da ngay dégg ñu koy wax loolu donc su ma dee dégg terme yooyu man daf may tiital donc Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def mooy am liberté ci lépp colinam ay dëkkam xalaatam ay téeréem léppam système bi da koo teel boppam ñun we can do it mën nañ def lépp parce que dañ naan if a one can another one can bu fekkee kenn mën naa am réussite ci taalif ay téere am modèle économie am développement ci wàllu santé am développement ci lépp ñun aussi mën nañ ko Afrique am na ay pays yuy avancé àdduna bi am na ay pays yuy avancé am na dëkk yoo xam ne amuñu dara demal Singapour lan moo fa nekkoon demal Malaisie lan moo fa nekkoon am na dëkk yoo xam ne ndox mu ñuy naan sax amuñu ko mais ñi ngi développé mais lan mooy développé doomu aadama xam-xam bil ilmi wal maali yubna naasa mulkahum wala yubna mulka bil jahli wal iqlal kon xam-xam bu ànd ak liberté bu ànd ak vision mais nga jëriñ doomu aadama yi def duplication mooy indi leadership boo xamante ni tey day mën a indi développement. Serigne Bamba Seck fii ci les grandes conférences avec sa en tout cas sa méthode très efficace de définir le leadership et boo xamante ni ci adhéré wu mais dina ñëw côté ba parce que un leader gis nañu intérêt général la liberté être libre donc mais yooyu yëpp pour nit libre foog mu mënal boppam léegi boo sëñ Mountakha lañ jël mu nekk le leader bi incarné leadership mouridisme aywa dugal ñu si loolu. jërëjëf question yi nga ma laaj yëpp bi ma ci dàqal. bismillah ndax du loo xamante ni lu ñuy làmbatu la xam nga sëñ bi sax am na ñu bari ci ñun ñoo xam ni fekkuñu ay jamonoom ay mbindam ak yooyu ci la ñuy dellu mais kii nag daa dund ak ñun doon sëñ Tuubaa ba pare jaar ci yoon woowu nga xamante ni tey mooy yoonu masalul a'la leader dëgg bu fekkee mbir yëpp ñu ngi dox sa leadership mën naa bañ a feeñ mais ci jamonoy crise jamonoy jafe-jafe ci la ñuy xam. leader ñu koy xàmmee bu méttee. kan mooy kan mais bu fekkee lépp mi ngi dox lépp jaar na yoon amoo benn problème économie baa ngi dox social baa ngi dox lépp mi ngi dox donc loolu da ngay toog. en fii balaa ñuy wër technicien yi rek lamp yi fay. bu lamp yi fayee ci ngay doo nga xam njëriñu technicien mais fekk lamp yi fayul doo xam njëriñu technicien. macha allah kon donc leader dëgg fan nga koy xamee saa yu jafe-jafe amee donc bu jafe-jafe amee dafa am ñaari façon leader yu am leader bi nga xam ni li muy xalaat mooy gestion des crises lay xalaat nan lay fexe ba génn ci crise bi mu nekk. ok am na ñuy xalaate noonu ñooñu seen xalaat bu gàtt la ñuy xalaat ñooñu souvent ñoom ñooy utiliser modèle bu naan SWOT mooy les points forts points faibles menaces et opportunités daanaka Sénégal gépp université boo dem moom la ñuy jàngale. te moo ñuy indil jafe-jafe yi ñuy dund. yaakaar naa li may wax xam ngeen ko bu baax SWOT. léegi. beneen mooy bu fekkee bari na lu mel ni Pfeiffer lu mel ni PMSP planification par scénario Delphi bari na ay modèles yoo xam ni yu am solo la. Sénégal bi na am moom efficace. SWOT dafay échec 60% sur les plans stratégiques. alors que mais ci plan opérationnel c'est bon. ci plan opérationnel baax na mais su fekkee investir loo xam sant du baax de. waaw mais su fekkee plan stratégique la moom SWOT
efficace ci plan stratégique bu fekkee plan opérationnel naam mën na nekk. Sëñ Mountakha basam ban la. Sëñ Mountakha li ma ciy wax nag ay firnde yu wér laa ci indi. ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. bi mbas mi amee liñ njëkk a def mooy dafa am ñaari mbir yoo xamante ni dañ koo tabaxe doomu aadama dañ koo tabaxe ci ban ak ci ruux. ban bi mooy soxla lekk soxla naan soxla économie am dox. soxla ay dépense matière bi dafa soxla lu muy dunde kër soxna loo lekk loo naan et cetera. ruux gi dafay soxla jaamu yàlla te ruux gi bu fekkee dafa faible ban bi dootul amati njariñ ñaata nit ñoo fi nekk ay milliardaires di xaru bari na mais ñaata nit ñoo fi amul dara mais di muñ moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ajaban min amril mu'min inna amruhu kullu xayri in asaabahu shara shakara fa kaana xayran lahu in asaabahu dara sabara fa kaana xayran lahu mooy jullit dëgg boo xamante ni dañ laa tabax boo nekkee ci bànneex da ngay sant yàlla xam ne du sa mën-mën ak sa aay moo tax nga àgg foofu boo nekkee ci tamit safaan am ay jafe-jafe da ngay muñ xam ne subhaanahu wa taala moom moo la ko jox moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ni yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru yàlla kat soo ma joxee man Sëriñ Tuubaa dinaa la sant mu wér waaye soo ma xañee fa ridan damay kontaan wa sabru doogu muñ kon ridan mooy nga accepter situation actuelle bi donc Sëñ Mountakha bi mu njëyee li mu njëkk rek mooy dafa accepter situation bi résilience xam nga lu mu wax taalibe yi corona seen mbokkum taalibe rek daa am mission bi muy dox donc état d'esprit positif ba pare nga dalal xelu nit ñëpp xam ni kii dafa am benn mission maanaam mooy il faut être zen donc communication corona benn mbokk la bu bokk la. benn mbokk la mbindeef la comme mbindeef yëpp dafa am rôle bu muy war a jouer saa yu jotee dafay dem te du moom dong moo fi nekkoon mbindeef du moom dong moo fi nekk. kon duñ tee lekk duñ tee naan. duñ tee lekk duñ tee naan jaamu yàlla. donc état d'esprit positif boobu day dalal xelu nit ñi. mais buñ leen tiitalee corona ku mu laal nga nangam na fii di day daw. te Will Durant benn borom xam-xam la boo xam ni jël na 40 ans di jàngal civilisation mais nee na civilisation fan lay arrêté fekk ragal mi ngi am. ak li ñuy tuddee al itrab maanaam jaxasoo bu amee. maanaam mënoo am koom-koom bu dox. moo tax bi nee corona ñëpp tiit koom-koom bi dafa wàcc. kon la peur et le doute baaxul. moo tax Sëriñ Tuubaa mi ngi koy ñaan moo ci Matlabu Shifaa washqi jamia al muslimina ajila summa qihim xawfan wa xusnan ajila yàlla maa ngi lay ñaan nga dàqal leen lépp lu jëm ci ragal ak lépp loo xam ne tey dafay. alors moo tax ñu ne murid day am fit. c'est normal nit ba pare mën a day dal boo amul fit doo dem. am fit ba pare mokk. waaw am fit ba pare mokk parce que li nekk ci àdduna bi subhaanahu wa taala dañu koo jox ba pare préparé ñu ni fa tabarakallahu ahsana xaaliqin man yàlla man maa leen bind. maanaam bu ñu xoolee ci yàlla waruñu ragal. fa tabaraka ahsana xaaliqin donc da ngay gëm yàlla doo ragal mais ba pare di sabablu c'est important. sabablu wala talqu aydikum ila tahluka bu leen sànnee. Sëñ Mountakha ci sabablu bi lan la. Sëñ Mountakha ci sabablu bi li mu njëkk a def mooy partage wan ni kat lii kat dañ koo war a xeex mais ni ñu koy xeexee koom ci la bokk ni ñu koy xeexee mooy partage ci la bokk mu jël alal jox gouvernement di leen jàppale nit ñi ci gestion bi. 200 millions. moo njëkk agir donc parce que loolu la ñu tuddee leadership by exemple. li nga naan nit ñi def leen ko bu ko wax. do the talk da ngaa bëgg nit ñi jàppalante mais njëkk la jàppale ñëpp. da ngaa bëgg nit ñi jub njëkk la jub ñëpp. beneen bi mooy mu dëggu bu baax a baax ci communication. maanaam amul benn maanaam yokk kii. lépp lu muy wax gëm na ko yëq na leen boppam. lu mu gëm la. ba pare loolu day dal xelu ki déglu. c'est important. beneen bi mooy yamul ci moom bi mu defee dañuy taalibe yi ñu roy ko ci def gi. moo tax ci après nga gis ni ñaata nit ñoo génnee seen i xéewal joxe participer ci mbas mi du jeex du xaaj donc dafa wane yoon. ba pare dugg ci wax taalibe yi def leen ko. beneen bi nga xam ne moom a ci gën a ñor. mooy avant nawet bi commencé lan la wax. yéen ñëpp dellu leen ca tool yi ngeen yeeslu joxe bis ni ñëpp nañ dem ci tool yi ku amoon tool demal ku amoon liggéey booy liggéey di yaxantu delluwaate ca tool yi mooy mi ngi dalal xel pour ñu def lu ñu tuddee maanaam anticipation avant mbas miy jeex ñun ñëpp commencé nañ anticiper yaakaar naa nawetu ren bi gën nañoo gis nawet bu ñu mel loolu vision moo koy maye. xam ne naam mbas maa ngi fi nañu moytu. corona bi du lépp moo négatif ci moom. non du lépp négatif ci moom. corona parce que taw bi climat bi changé na ndox mi bëri na. man jàpp naa ni sax corona subhanahu wa taala lépp lu def inna fi zalika la amala li uli al absar tax na ñun sénégalais ñu xam suñu point faible. sur tous les plans suñu point faible ci éducation suñu point faible ci technologie suñu point faible ci économie suñu point faible tey ci suñu communication leader. parce que bi corona ñëwee ñëpp di xalaat nan la ñuy fexe ba génn ci économie ñun ñi ngi xalaat ni ñuy séddalee ceeb ak saabu. mais loolu garaaw na. non dañu am problème leadership parce que àdduna bi ñaari koy doxal leader et idéologie. idéologie bi ci àdduna bi séddale ay ceeb. beneen bi nga xam ne aussi moom a gën a ñëw ci Sëñ Mountakha
mooy nekk nit ku libre ci say xalaat mais aussi di waxtaan ak ñi nga nekkal pour firndeel na li may wax. maam Shura collège. Shura tey bi ñu nee nañu arrêté lépp luy rassemblement ci àdduna bi ñu tëj jàkka yëpp lañ tëj. Makka mooy jàkka ji nga xam ne jumaa ñi nga xamante ni mooy bi gën a fort ak Medina dañ koo tëj léegi première ifta bi njëkk a génn Sénégal nga xam ne ulama yi ñoo ko def lan wax nañu tëj jàkka yëpp parce que waa Makka tëj nañ. parce que waa Makka tëj nañ ñoom jéemu ñoo xool lan moo xew ak lu xewul mais parce que waa Makka def na nangam rek dañ ko war a def. il faut ñu xam ni ñun royloo wuñ ñu waa Makka xam nga ku ñu royloo alquran ak sunna wa ma ataakum rasulu faquzuhu wa ma nahakum anhu fantahu du waa Makka mais alquran la ñu royloo ak sunna kon du lu waa Makka defee dañ ko war a def Sëñ Muntaxa bi loolu amee est-ce que dafa jël décision tag rek ni nañ tëj Touba déedéet li mu def mooy dafa def shura waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ñoom ñooy téye jumaa ji mooy waa Moukhaddamatoul Khidma kilifa yi ngànk jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo ngànk mouridisme ñu waxtaan ci bi ñu waxtaanee ci la ñu wut solution léegi li ma doon wax sànq entre leader bi nga xam dafay def gestion des crises ak leader bi nga xamante ni dafay ñëw pour créer changement ci système bi seen différence mooy kii solution lay wut mais kee dafay def innovation maanaam lan war a jaar pour génn ci. waaw innovation mooy da ngay xalaat waaw xalaat lu amagul mooy innovation bi léegi innovation ban la def na fukki nit ak ñaar di julli ci jumaa ji mbooloo amul mais julli mi ngi sax te loolu aussi dafay delluwaat ci Sëñ Touba vision bi mu amoon parce que leader la boo xam ni dafa am lu ñu tuddee plan stratégique ak intente stratégique ci Matlabul Fawzayni yaa ngi wax sànq tey idéologie entreprendre fan la jógee ci mouridisme ak fu ñuy delloo ak yooyu parce que Sëñ Touba laataa muy woote dafa bind li mu bëgg lépp ak fan la jëm ci Matlabul Fawzayni ni nii ak nii laa bëgg ñu doxe ko ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu idéologie ci wàllu liggéey ci wàllu nangam lépp mu tracé ko tegal ko ay modèle saa yuñ jaaxlee fa la ñuy delluwaat kon Sëñ Muntaxa li mu njëkk a def mooy shura mais indi innovation parce que leader dëgg mooy ki nga xam ne moom mooy innové anglais danaa la change or die at-taghir awil mawt gis nga boo indiwul changement soppeeku wala faatu te ñun tey nan daan jànge depuis 1800 ba tey moom la ñuy jànge beneen bi nga xamante ni tey du ma bëggumaa tëj mukk te jaaruma ci te dina ma ñor depuis 1960 ba tey su màggal Touba jotee wala gàmmu wala fête religieux yi li ñuy def CRD lan mooy génn ci CRD yi amuñu ndox dinañ soxla sapeur dinañ soxla lii depuis man ba ma xàmmee ba tey les mêmes choses yu ñu doon réclamer chaque jour moom la ñuy réclamer ba tey xam nga lu ko waral gestion des crises dañoo war a dépasser foofu dem ci vision et innovation mooy xool Touba ñaata personnes ñoo foofa dugg ñuy nangami millions yan jafe-jafe lañ am ci wàllu yoon tey dëkk bu toll nii expliquer Touba ci kanam loolu solution la ci mais am na ci loo xam ne il faut gouvernement bi aussi teg ci loxoom donc dëkk bu toll nii Touba amul benn pont benn pont am na ay rond-point yoo xam ni demal rond-point Mbacké demal rond-point bi nga xam ne moom mooy nekk Jannatul Ma'wa nit ñi mën nañ faa def 5 heures de temps duñu jàll ndax ay oto yu bari donc nga ni leader nga am nga vision doo wut solution ci loolu donc leader mooy ki nga xam ne du def gestion des crises. mais est-ce que état nekkul dafa seetlu murid ñoom boo xaar ñu demal seen bopp est-ce que état nekkul fa lay jaar moom nii murid ñoom bu caaf xamee rek ñu gérer ko. waaw en tout cas loolu bëgg lu yomb fi quoi. mooy li Sëñ Muntaxa defaat aussi maanaam ci wàllu mbënd mi. parce que boo xoolee dafa anticiper waaw léegi xaar ñu géej ndox mi. mooy liberté bi ma doon wax sànq ci mais loolu wóor na ci état aussi. wóor na ci état wóorul ci état mais rôle état dëgg mooy parce que Touba nekkul Mali nekkul Burkina Sénégal la nekk ba pare population Touba nekk population boo xam ne bu mag la lool di fay impôt di participer ci développement Sénégal di participer ci lépp kon donc li nga xamante ni moom la sénégalais yi moom bokk ko nan leen ci boole d'accord ñi ngi demal seen bopp am nañ seen liberté ñi ngi demal lépp mais am na ci loo xam ne seen rôle la te bu rôle boobu bu amul dina am jafe-jafe bu baax